ñeent nekk xadiis bu gudd an Abi Zarr al-Ghifari radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه الرب عز وجل أنه قال يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم يا عبادي كلكم عاد إلا من كسوت فاستكسوني أكسكم يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيكم لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه رواه مسلم. قال الشيخ حفظه الله هذا حديث عظيم حديث عظيم حديث بجد وكان الحديث مربلول بري أي njëriñ ak njàngat يرويه النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه وهو ما يسمى بالحديث القدسي نسبة إلى القدس وهو الطهر لأن الحديث على قسمين الأول حديث قدسي وهو ما كان من كلام الله سبحانه لفظه ومعناه الثاني حديث نبوي وهو ما كان من كلام الرسول صلى الله عليه وسلم فالحديث القدسي لفظه ومعناه من الله ويرويه النبي صلى الله عليه وسلم الرب بلفظه ومعناه وأما الحديث النبوي فمعناه من الله أي هو وحي من الله ولفظه من الرسول صلى الله عليه وسلم من الحديث dafa bokk ci xadiis ya nga xamante ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko solo ci boromam ñu tuddee ko al xadiis al qudsi ngir askanale bi ñu koy askanale ci al quds mooy laab wa tuhur mooy laab al xadiis ala qismayni xadiis dafay xajale ko ñaari xaaj bi si jiitu mooy wet bi xadiisul qudsi huwa ma kaana min kalaamillah lafzuhu wa maana xadiis boo xamante ne moom ñu bàyyeekoo ci waxu yàlla lafzuhu baati wa maanaahu ak maanaa bi yëpp baati ak maanaa bi yëpp mu ngi bàyyeekoo ci yàlla jëlee xadiisul qudsi waaye lii borom xam dañ cee wuute borom xam dañoo wuute ci xadiis qudsi ndax lafzuhu wa maanaahu yëpp ci yàlla la bàyyeekoo wala maanaahu kese moo bàyyeekoo ci yàlla lafzuhu ci yonent bi la bàyyeekoo alayhi salaatu wasalaam borom xam-xam yi wax ni baat yi ak maanaa bépp mu ngi bàyyi koo ci yàlla
bokk na ci lu gën a mag la ñuy tettatloo mooy la yonent bi di wax ci xadiis qudsi comme fii ma yarwihi an rabbi azza wa jalla annahu qaal wax na kon wax ji kon ñu ne wax ji ci yàlla la bàyyi ko wax ji ci yàlla la bàyyi ko bu wax ji bàyyi ko ci yàlla maanaam dafay bàyyi ko ci yàlla ña wuuteeg wax ji du ñuy wax ni bu ñu waxee xadiis qudsi lafduhu wa maanaahu mu ngi bàyyi ko ci yàlla ngir tontu nañ ñu ay tontu yu bëri waaye lu gën a màgg wala boog lu jiitu ci nañ ne tontu mooy mu nekk yi dañoo wax ni baat yi ak maana yépp ci yàlla la bàyyi ko loolu yakunu a'la sanadan min al quran jamono boobu xadiis qudsi dafay am fu mu sutee lan alquranul karim ngir lan alquranul karim yonent bi waxu yàlla la wala waaye nu mu ko jotee mubashara déedéet da ko jotee bi waasati man bi waasati jibril la ko jotee waaw bii bu ñu waxee lafduhu wa maanaahu mu ngi bàyyi koo ci yàlla amul waasita mubashara la amul waasita mubashara la borom xam wax nañ tamit lu bëri diggante teqatle yu am diggante gannaaw bi ñu waxee wute bi teqatle moom diggante xadis qudsi ak xadis la nabawi loolu tax mu ne athani xadisu nabawi huwa ma kaana min kalaami rasul sallallahu alayhi wa sallam loolu moom wute amu ci xadisu nabawi wax ji moom mu ngi bàyyi ko yonente bi alayhi salaam doonte yokk na ci beneen wax mu ne wal xadisul qudsi lafduhu wa maanaahu min allah baati ak maanaa bi yëpp mu ngi bàyyeekoo ci yàlla yonent bi soloo ko ci borom azza wa jal ci baati ak maanaa bi yëpp amma alxadiisu nabawi fa maanaahu min allah maanaa bi mu ngi bàyyeekoo ci yàlla ngir lan waxyun min allah waaw ngir waxyu la waaye wa lafduhu min ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam almuhim alxadiisu alqudsi moom martaba la boo xamante ne moom bayna alquran wal xadiis an nabawi waaw martabatun bayna alquran wal xadiis lan an nabawi wa fiihi tamit daf ciy nekk tamit lan alsaxiix wal daif wal mawdu nekkul xadiis qudsi ñoom ñëpp yëpp lan yëpp wér ngir atte yiy dellu ci xadiis nabawi ci wér ak ñàkk wér noonu tamit lay dellu ci xadiis qudsi ci wér ak lan ak ñàkk wér ففي هذا الحديث أمور عظيمة قوله سبحانه يا عبادي تكرار ذلك مع كل فقرة من فقرات الحديث يدل على تلطف الله جل وعلا بعباده ورأفته بهم فإنه غني عنهم ومع ذلك يدعوهم ويؤكد عليهم لأجل مصلحتهم هل بدني سدو ني dafa mbaat boo xamante ne dafay baamtu lu bëri ci bépp wet ci xadis bi mooy leen yaa ibaadi yéen sama ay jaam dafay baamtu lu bëri loolu dafay tegtale di wane ñeewent bu yàlla am ci jaamam ni moom yàlla leen aji ku woomal la walis ay jaamam bi maanaam soxlaalul jaamam yi ci lenn ba mu soxlaalul jaamam yi lan ci lenn waaye ànd ak loolu yëpp mu ngi woo ay jaamam di feddali woote gi ngir lan ngir njëriñ buy dellu ci jaam yi déet njëriñ buy dellu ci moom ngir njëriñ buy dellu ci jaam yi déet njëriñ buy dellu ci moom yaa ibaadi wal ibaad jamu abd wal ubudiya hiya tazallul wal xuduu lillahi subhanahu wa taala fa kullu nnaas mu'minihim wa kaafirihim jinnihim wa insihim wa malaa'ikatihim kullu al-xalq ibaadu lillahi bil-ma'na al-a'am wa kulluhum ibaadu lillahi mamluukun lahu yatasarrafuuna fiihim maxluuqun lillahi laa ahada yaxruju an haadha qaala ta'aalaa in kullu man fi as-samaawaati wal-ard illaa aati ar-rahmaani abdan wa haadihi ubuudiyyatu qahrin wa ibtiraa laa ahad yaxruju anhaa تجري عليه أقدار الله وقضاؤه والعباد جمع عبد
jaam benn jaam al ibaad ay jaam yu bari ab njaamu nag ab njaamu buñ ko waxee mooy toroxlu ak wommatu ndigalu yàlla ak dëppoo ak ndigalu yàlla ak wone ni munoo doyloo borom bi azza wa jalla ci leen wone sa suufe sa toroxlu ak wommatul lan ay ndigal loolu nag nit ñépp ñi ci gëm ñi ci weddi jinne doomu aadama malaaka yi ñoom ñépp ay mindaafoonu yàlla lañ waaye tamit ay jaamu yàlla ñépp bil maana al am ci maana bi gën a yaatu waaw ñépp ibaadun lillah wa xalqun lillah ay jaamu yàlla lañ waaye tamit ay mindaafoonu yàlla lañ ñépp nag ñi ngi lim fii ñépp ay jaam lañ ci moomeelu yàlla lañ nekk yàlla tamit moom mooy dawal ci ñoom lu ko soob kenn mënu cee génn kenn mënul génn ci xeetu njaamu bi kenn mënul génn ci xeetu njaamu bi loo tax yàlla mu ne in kullu man fi samawati wal ard illa aati rahmani abda képp ku nekk ci asamaan ak suuf dana dikkal yàlla abdan kawnuhu lan abdan mu nekk lan jaam mu ne njaamu gi nag moom njaamu lan la qahrin waqtina njaamu la goo xamante ne doomu aadama bi duñ ko cee noot munu cee génn waqtira amu ci tànneef duñ ko cee noot amu ci tànneef ba tax na laa ahada yaxruju anha kenn munu cee génn am na xeetu njaamu goo xamante ne kenn munu cee génn dana ñëw ci kanam ni ñépp ci yem ña nangu ña gëm ak ña wet ka nangu wamatu ak ka nangu ñépp bi ñuy dugg ci xeetu njaamu gi lan ban xeetu njaamu tajri alayhim aqdarullahi wa qadaa'u yàlla dafay dawal ci ñoom ay ndogal kenn mënu cee génn yàlla dafay dogal ci ku gëmul yàlla dafay dogal ci moom lan mu ñàkk munu ci dara mu feebar munu ci dara muy tànk jaww ji di sedd munu ci dara muy faat munu ci dara maanaam lii ay ndogalu yàlla la yàlla di dawal ci ñépp di won tamit lan njaamu ci ñépp ngir kenn munu cee génn amma nawu saani ubudiyatun xaasa wa hiya ubudiyatul ixtiyaar amma ñaareel xeetu njaamu gi mooy njaamu moom bu tënku njaamu boobu mooy lan mooy njaamu nga xamante ne moom tànneef la doomu aadama moom moo koy tànnal boppam nekk njaamu gi nga xamante ne nit ki moo koy tànnal boppam wa takunu bi taati llahi wal inqiyaadi la njaamu boobu dafay nekkee lan ci topp yàlla ak wommatul yàlla wa hiya bi ixtiyaari al abd in shaa faalaha wa in shaa tarakaha dafay dellu ci coobare jàmm moom jàmm bi bu ko soobee mu daal di koy def bu ko soobee mu daal di koy bàyyi kenn forcé wu ci kenn forcé wu kenn forcé wu bu ko neexee julli bu ko neexee bàyyi julli bu ko neexee woor bu ko neexee bàyyi woor kenn forcé bu ko neexee jaamu yàlla du ko bokkaale bu ko neexee bokkaale bu ko neexee gëm bu ko neexee weddi jaam bi daf ci am tànneef nag bi mu ci am tànneef dafay wane lan ni pas-pas bi ñuy ba ñenn ñi di wax ni jaam bi moom ku ñu forcé la ci ay jëfam amul sañ-sañ lan wuute ak lan ak ndogalu yàlla ci lu jëm ci buntu bi waaye yàlla dafa jox jaam bi lan dafa def ci jaam bi lan iraada
ci buntu bi dafa def ci jaam bi lan iraada may ko tamit al qudra kàttan iraada boobu nekk ci jaam bi ak qudra boobu nekk ci jaam bi moo koy mun may muy mun def lu mu bëgg di bàyyi lu mu bëggut noonu tamit ngay gisee ni doomu aadama bu nekk dafay toog di tettatle diggante moom lu muy def ci coobareen ak lu mu def ci lu dul coobare nit ku nekk masalan fal irtiaaj lox nga jékki-jékki lox buñ jékki-jékki di lox nit ku lox di lox ndax lox boobu da ko def ci coobare da koy tey di ko def déedéet nit ku nekk xam na ni lox nekkul sa coobare waaw xam ne lii bi sama coobare waaw ñu takk la yéegal la ba ci kaw mbaar bi sànni la daana bi ngay daana xam nga loolu du sa coobare waaw du sa coobare tànn bi muy tànn diggante ñaari mbir xam na ni loolu ci coobareem la ko defee ñaari ñama ni nii nga tànn ci benn xam na ni loolu jël bi mu jël benn bàyyi bu mu bàyyi beneen bi loolu ci coobare la ko def kon doomu aadama am na coobare bu nekk ci moom fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur fa man shaa ittaxada ila rabbihi sabila fattaqu llaha mastata'tum ragaleen yàlla seen képp kàttan kon doomu aadama am na coobare am na lan qudra bu nekk ci moom am na kàttan bi nga xamante ne def ko ci moom ak lu ñu bëgg ko mooy kàttan bi yàlla def ci doomu aadama ak coobare bu def ci moom moo koy mun def muy def di lan di bàyyi kenn forcé wul kenn waaw loolu daf ci dugg ba léegi ni radd bi ñuy radd kan kay wax kay def ay mooy yàlla di tep loolal ndogalub yàlla kay def ay mooy kay bàyyi la war di def dañ ko tere di tep loolal ndogalub yàlla kooku kay def loolu nusuus yu bëri ñëw na di ko rabat bi maanaam di weddi loolu yu bëri nusuus ci Qur'an ay hadith yu bëri ñëw na di weddi loolu kon mu ne qaal inna ibadi laysa laka alayhim sultaan borom yàlla wax na shaytaan ni inna ibadi sama ay jaam laysa laka alayhim sultaan amoo ci ñoom benn mën-mën ak kàttan ak noote sama ay jaam inna ibadi al murad bil ubudiyati lan al ubudiyati al xaassa wa humul mu'minun bokkut ak lan ak xeetu njaam bi yàlla wax ak mooy in kullu man fi samawati illa ati rahmani abda bii tànneef la laysa li moo loo tax ma ne laysa li shaytaan alayhim sultaan li anna allah qad xamaahu minhu ngir yàlla moo leen aar yàlla moo aar jaamam yooyu leen ci shaytaan gannaaw ba jaama ne indi defee lan sabab yay tax yàlla aar leen ci shaytaan moom bi sababi annahum loo tax mu ne bi sababi annahum laja'u ila allah wa abaduhu subhana bi ñoo dellu ci yàlla jaamu yàlla moo tax yàlla aar leen ci shaytaan moom waaw kon fa haadi ubudiyatun xaassa kon njaam nekk jaamu yàlla am na wet boo xamante ne ñëpp ay jaam lañu boo waxee jaamu yàlla laa mën nañ laa nangu la nga wax waaw ngir yàlla mu ngi dogal ci yow loo xamante ne mënoo koo bañ jaam nga foofu jaam nga ko waaye nag bëri na ci doomu aadama yi ci ab wet ba nga leen di xoolee nekkuñu ay jaamu yàlla mënoo leen tuddee ay jaamu yàlla ngir lan ngir dañoo lànk dañoo bañ yàlla da leen sant ñu daal di bañ jullil mu bàyyi julli wooral du woor defal lu baax du def lu baax kooku ci wet boobu kenn du ko tuddee ni kii moom lan la kii jaamu yàlla fallahu yuxaatibu jamii al ibaad al ubudiyat al amma ba léegi wala ubudiyat al xaassa bi maanaam wax bi yàlla di bamtu di takraar ci xadis bii nii yaa ibaadi lamb na ñaari yóbbaale na ñaari lan ñaari wet yépp bi maanaam bàyyiwul lan
bàyyiwul kenn bi maanaam bàyyiwul ka lànk bàyyiwul ka nangu fa yaqulu ya ibadi bi hada nida al ilahi wa qawluhu subhana la jiitu ci lu yàlla wax ci xadis bi gannaaw bi mu woowee jaamam yépp ña nangu ak ña lànk inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu baynakum muharrama fala tazalamu moom yàlla mu ne xaramtu tere na boppam tooñ def na tamit tooñ tamit nekk lu xaraam seen diggante fala tazalamu bu leen tooñante wa zulmu fi lluga wadu shay'i fi gayri mawdi'ihi tooñ buñ ko waxee ci làmmiñu arab ci làkkinu arab tooñ mooy jël benn mbir teg ko feneen fu dul palaasam jël ab mbir teg ko feneen fu dul palaasam woo salaatu aqsaam tooñ nag dafa xaajale ko ñetti xaaj ba jiitu ci tooñ yi mooy lan zulmun bayna al abd wa rabbi tooñ ba am ba nekk diggante jaam bi ak borom mooy jaam bi kat la tooñ boromam la tooñ ci naka la tooñee boromam wa dalika bi shirk ci bokkaale yàlla wa hada la yaxfiruhu llah bii nag moom bi de façon tooñ nag moom la yaxfiruhu llah yàlla du ko jéggal waaw képp ku tooñaange bii sa digganteeg sa borom ci bokkaale yàlla ak keneen bi maanaam ci bokkaale yàlla ak keneen mooy jébbalu ci keneen ku dul yàlla jébbalu ci keneen ku dul yàlla jox sa bopp keneen ku dul àdduna ak àllaaxira yaa ngi tooñ yow liñ yaakaar àdduna ak àllaaxira zulm yaa ngi tooñ ñaan keneen ku dul yàlla la nga waroon ñaan yàlla dugal ma aljanna mucc ma ci safara yaa ngi tooñ zulm tooñ bëgg keneen ku dul yàlla comme na nga waroon bëggee yàlla bu la diggalee nga lànk keneen bu la diggalee nga gaawantu def yàlla bu la teree nga def keneen bu la teree nga sore yaa ngi wane ni kooku nga gën a bëgg ka yàlla ngir ay santaane moom nga jiital ci santaane bi yàlla zulm tooñ yemel ni yàlla du ko jéggal xeetu tooñ bu mel nii laa yaxfiruhu llah yàlla du ko jéggal qaala taala inna shirka la zulmun azim ngir yàlla moo tuddee bokkaale yàlla lan zulm tooñ wa id qaala luqmaanu libnihi wa huwa ya'iduhu luqmaan bi muy waar doomam wa huwa ya'iduhu mu koy waar mu jox ko lan ay njàngale yu rëy yu bëri lu njëkk waaraate bi fu mu ko dooree mooy lan yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim waaw yow sama doom laa tushrik billah bu bokkaale yàlla inna shirka la zulmun azim bokkaale de tooñ bu màgg la da ngay gis ustaas yi ak waarekat yi Luqmaan njàngale waarate Luqmaan bi muy waar doomam buñ koy waare dinañ wax lépp ba mu def lu njëkk li waaw bu njëkk bi moom laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim muru lan loolu buñ koy romb rek bul bokkaale yàlla ba tooñ romb lañ dem waaw fu ñuy gën a tarki mooy ya ci mucc waaw julli wasbir wala tasa'ir xaddak defal wala tanti fi addi maraxa waaye moom la jiitu li moom dañ koy romb rek dem parce que loolu moom dafa mel ni moom yàlla da koo tudd ci téeréem bi waaye ñëpp ci mucc kenn ci tam waaw
alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ay bi shirkin alladina amanu maanaam alladina waxadu wa lam yalbisu imanahum ay lam yaxlitu imanahum bi zulmin ay bi shirkin hada la yaxfiruhu llah illa bi tawba mu ne bokkaale bi yàlla da ko jéggale du dul ci tuub rek la ko yàlla di jéggale qaala taala inna allaha la yaxfiru an yushraka bi kon tooñ bu njëkk ci tooñ yi mooy tooñ ba nekk diggante jaam bi ak boromam te loolu mooy bokkaale yàlla du ko jégg te lu yell la ci yàlla ñàkk koy wax ni du ko jégg waaw ka bind sàkk wërsëgal ka bind sàkk wërsëgal ka bind ngay tollale ku ñu bind ka bind ngay tollale ak ku ñu bind xaaliq wal maxluuq ka am kattan ci lépp moom ngay tollale ak lan te doy ci lépp nga tollale ka melawoo mbooleem melokaanu mat moom ngay jël di tollale ak ka melawoo mbooleem melokaanu wàññee ka def loolu lu yell la yàlla bañ koy jëkk loolu tax yàlla mu ne nit ak jinne am nañ xabar bu mag ëllëg yowmal qiyaama ngir moom yàlla dafay bind di wërsëgal dafay bind ñuy jaamu keneen ku dul moom muy wërsëgale tamit ñuy jaamu keneen ku dul moom zulmun bayna al-abd wa nafsihi wa dhalika bil ma'asi wa sayyi'at هو الذي ظلم نفسه يعني وضعها في غير موضعها اللائق بها ظلم نفسه فيما دون الشرك وهذا يغفره الله سبحانه وتعالى لمن يشاء الآية بلد إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء tooñ diggante tooñ bi nga xamante ne jaam bi da koy tooñ boppam tooñatul yàlla waaye boppam lay tooñ léegi ci lan ci ay mooy yàlla ak i bàkkaar ngir lan def bu mu def boppam ci fudul place ba yelloog loolu tooñ na boppam ci ay xeetu mooy yàlla yi nga xamante ne duuna shirk yeggut ci bokkaale yàlla mu ngi ci ronu bokkaale yàlla dugalal nag lan loo bëgg dugalal loo bëgg inna allaha la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna dalik wa yaxfiru ma duna dalik dugalal foofu mooy yàlla boo bëgg waaw lépp lu dul bokkaale dugalal xëj na fa waaw rey nit naan sàngara jaalo lekk riba ak maal yatim lekk alal jirim tawalli yawma zahf uququl walidayn lépp shahadatu zuur qawlu zuur liwaat góor jigéen dugalul lépp wa yaxfiru ma duna dalik waaye nag liman yasha ku mu soob nag moom yàlla na ci lay baal ku mu soob tamit mu dal la koy jàpp mu dal la koy mugal kon yeneen bàkkaar yi nga xamante ne duuna shirk yooyu lan mu ngi dellu lan ci coobare yàlla lépp loo xamante ne moom yeggut ci bokkaale yàlla loolu dafay dellu ci coobare yàlla bu ko soobee mu baale moom yàlla bu ko soobee mu baale bu ko soobee mu mugal ci borom waaw kem lu tolloo lan mooy yàlla mboobule waaw an-naw' ath-thalith zulmun bayna al-abd wa bayna an-nas kon bi fi njëkk bayna al-abd wa bayna rabbi bayna al-abd wa bayna nafsihi wa bayna al-abd wa bayna an-nas tooñ bi nga xamante ne ko digganteeg nit ñi la loolu tax mu dikk ci xadiis di wax ni te
bind bi ñuy bind lan nit ki ay jëfam dañ koy bind ci lan dañ koy def ci ñetti téere boo xamante ne yàlla du ci baale dara téere boo xamante ne mën na ci baale yépp téere boo xamante ne moom force ñu dal di àtte lan dal ci àtte ñoom mooy diggante jaam yi loolu ci diggante jaam yi la bi taaddi alayhim fi amwalihim bi jalkati ci nit ñi ci jël seen alal wa aradihim wax seen der dimaa'ihim pour seen deret wa hada la yaghfiruhu Allah di yàlla di ko jégale la moo tax yàlla di ko jégale parce que lan koo ko def yàlla ci njël ba déedéet nit ki nga ko def loolu tax mu ne la yaghfiruhu Allah illa ida samaha al mazlumun lu dul dafa fekk ne nañ tooñ ñoom dañoo baale kañ tooñ moom moo mën baale wa illa fala budda an yuqtassa lil mazlum min az-zalim bu baalewul mënta ñàkk ñu daal di la àtte diggante ka tooñ ak lan yàlla àtte diggante ka tooñ ak ku ñu tooñ waaw li annahu haqqu maxluqin la yasqut aqub doomu aadama du rot mukk illa bi afwihi aw istifaihi aqub doomu aadama du rot mukk lu dul moom mu baale wala ñu daal di àtte seen diggale ku nekk njox ko ak wallahu taala xarama zulm ala nafsihi yaani manaa nafsahu min az-zulm tere na boppam tooñ li annahu laa yaliqu bi ngir yellul ci yàlla mu tooñ yellul ci yàlla moom muy tooñ fa laa yu'adhibu ahadan bi ghayri amali laa yu'adhibu ahadan illa bima amil yàlla du mugal kenn lu dul ci leneen lu dul jëfam déedéet yàlla du mugal waaye tamit du mugal kenn lu dul ci la nga jëf rek la yàlla di topp waaye keneen lu mu jëf yàlla du la ko toppee yow déedéet keneen lu mu jëf yàlla du la ko topp wa hada huwa al adl lii moom mooy maam looloo tax xadiis bu dikk ci Buxaari yonente bi sax di wax ni yowmal qiyam dana def aljanna dana def lan fodl aljanna dana def place ñu dugg aljanna dañ dugg aljanna bu mu def place fa yunshi'u Allah yàlla daal di sàkk ay doomu aadama dugal fu ñu daal di koy mottali annaar tamit dana def safar tamit dana def yàlla di sàkk ay jaam dugal leen fa ko dugal leen tamit naar safar moo tax xadis boobu borom yi di ñëw ne xadis boobu dafa charge xadis boobu dafa charge ngir lan te xadis boobu dafay ñëw di mbëkkanteeg ay ayaat yu bëre ak ay xadis yu bëre ci maana yellul ci lan ci maamute bi yàlla muy mugal ay doomu aadama yoo xamante ne ñoom lan defuñu dara waaw amul benn takaalif li yuñ leen tegoon defuñu dara ba yàlla lan sàkk leen jël leen dugal leen ngir saxal loolu dafa am di ne xalit boobu dafa change maanaam wet boobu ni sàkk ay jaam dugal leen ngir safara loolu wér wala yu'adhibu ahadan bi ghayri amalihi du mugal benn jaam ci leneen lu dul jëfam ku mu mugal rek sa jëf nga la mugalee yow loolu moom mooy maam amma law azabahu ala shay'in lam ya'malhu fa hada zulm yàlla bu mugaloon jaam bi ci loo xamante ci lu jaam bi deful loolu tooñ lay doon wala du doon tooñ loolu tooñ lay doon fa hada zulm loolu tooñ lay doon waaye wallahu subhanahu munazzahun anhu waaye yàlla mu ku ñuy laabal la ku ñuy dindil la lépp lu xeetoog tooñ li qawlihi inni xaramtu zulm ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman wa ja'altuhu baynakum ay bayna al-ibad muharraman ay harrama Allahu az-zulm wa akhbara annahu ya'khudhu adh-dhalimun wa yuhlikuhum xaraamal tooñ xibaar na tamit ni dana jàpp dana téye tooñkat yi mu alak leen
qaala taala wala taxsabanna allaha gaafilan amma ya'malu adh-dhalimun. yàlla wax yonent bi mu ne ko bul yaakaar mukk ni moom yàlla ku sàgganee la tooñkat yi lañuy jëf ba tax na mu bàyyi leen fi mel ni ñoom lan ci lu baax lañ nekk. la moo tax mu yéexee leen loolu bu mu la yéem mukk. nekkut lan ni yàlla da leen sàggane déedéet waaye da leen sàggane ngir lan li yazdaadu isman yàlla bu jàppee tooñkat kama qala la yafituhu du ko lan mu demee ba jàpp ko du ko rëcc fa mahma zalama al insan wa tamada fa inna loolu mu ne fu xola fa mahma zalama al insan wa tamada fa innahu la budda an yuwajiha wa yulaqi zulmahu ajilan aw ajilan. waaw moo tax tooñ baaxul mais doomu aadama lu mu mënti tooñ mu xuus ci ay tooñ continuer ci ay tooñ wëy ci ay tooñ mënta ñàkk mu jàkkaarloo daje tooñam moom mu gaaw wala mu yéex nag waaw mu gaaw wala mu yéex waaw looloo tax dafa bokk ci natt yi gën a mag mooy doomu aadama di tooñ yàlla di yéexee ay mbir mu ngi tooñ bés bu set yàlla di yéexee ay mbir mel ni lan mel ni deful dara mu ngi tooñ bés bu set yàlla di ko jox wér kattan alal muy neex ànd ak loolu moom mu ngi yokku ci tooñ. kon ak zulm tooñ lu nit war a moytu bépp xeetu tooñ rawatina bunt bi mooy sa digganteeg nit ñi du tuuti maanaam du ndaw la yàlla wax nii dama ñu koy bàyyee ma àttee leen ko force ñu àttee leen ko kon lii mooy alxadiis bi ñu doon jàng de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax bu wax Muaaz wattaqi da'wata al-mazlum alxadiis bi ñu doon jàng de wattaqi da'wata al-mazlum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allaahi hijaab waaw moytul ñaan ku ñu tooñ moytul wax nga ñaan ku ñu tooñ moom duñ koy nangu digganteem ak yàlla dara nekku ci lu ñuy nangu la aw benn kiiraay wa sawa'an kaana al-mazlumu musliman aw kaafiran moo xam kooku ñu tooñ jullit la wala boog yéeféer la sax laa yajuuzu zulmu ahad hatta al-kuffaar laa yajuuzu zulmuhum waaw ba yéeféeri daganul tooñ li alalam daganul jël ñooy wax non moom kii la alalam lu dangay lekk alalam pour lan parce que moom lu jullit pour la ngay lekk alalam waaw daganul lekk alalam daganul nax daganul ñëw fi nga koy nax di lekk alalam parce que du jullit waaw di ko teg ay fitne ay natt laa gis daganul waaw qaala taala wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa tax yàlla mu ne wala yajrimannakum ay wala yaxmilannakum bu leen yóbbee mukk lan shana'aanu qawmin bañ ay nit ala an laa ta'dilu ba ngeen bàyyi maanute seen diggante ba ngeen bañ a maam
ngir lan ba ngeen bañ a maanu ci ñoom ngir lan ngir noonoom ba seen diggante li nga nit ki loo noonoog moom kun aadilan waaw bul ko yokkal mukk loo noonoog moom ak lu mënti dox seen diggante kun aadilan waaw maandul ci moom waaw lu mu waxul bul wax ni moo ko wax lu mu deful bul wax moo ko def boo koy waxal ko lu mu wax waxal ko lu mu def bu ci yokk bu ko jox melokaan boo xamante ne du melokaanam idilu ay bi maanaam na ngeen maan ci kan fii awliyaikum wa aadaikum yëpp na ngeen maanu ci ña péeteeg yéen ak ña noonoog yéen yëpp na ngeen maan wa aqrabu lit taqwa tax du'aa'ul mazlum mustajabun walaw kaana kaafiran li anna Allaha subhaanahu laa yardaa bi zulm wa ta'addi ñaanal ku ñu tooñ moom lu ñuy nangu la donte kooku du jullit ni borom bi ngir borom bi subhaanahu wa taala laa yardaa bi zulm wa ta'addi gërëmut tooñ gërëmut ay xeetu jëlgati ci nit ñi déedéet هذا تحذير من الله سبحانه وتعالى من تظالم العباد وقد حذر الله من الظلم في كتابه في آيات كثيرة وتوعد الظالمين وضرب لنا الأمثلة للظلمة الذين أخذهم الله عز وجل تحذيرا لنا من الظلم بولن توñ te bu ñenn ci yéen du tooñ ñeneen ñi wax ji moom yàlla da koy moytandikuloo nit ñi ci tooñante bu yam suñu diggante ci ñuy tooñante suñu biir looloo tax mu daldi moytandikuloo moom yàlla azza wa jal tooñ ci téere bi ci aayaat yu bare mu tëkku tooñkat yi joxuñu tamit ay misaal ca sa ñu doon tooñ ba leen yàlla jàppee ngir mugal leen fu mu mujj ak ñoom loolu yëpp ngir lan ngir mooy tandikaloo ñu tooñ dafa bokk nag ci aada doomu aadama annahu lan zalumun illa man rahima allah bokk ci aada doomu aadama ci tabia doomu aadama tooñkat dafay tooñ lu dul nag ku yàlla yërëm mu génne ko ci loolu qaala taala innahu kaana zaluman lan jahula melale doomu aadama ci ñaari melokaan ci lan ci zulm ak lan ak jahl bi maanaam ñaari cosaan la ci doomu aadama tooñ ak lan ak jahl ak réer illaa nag man allahu alayka bi diin wal iman lu na ku yàlla xéewale ci diine ak ngëm yàlla waaw ci diine ak lan ak ngëm yàlla fa innahu lan yatatahharu min hadihi alxasla loolu bu amee moom dana laabal boppam ci lan ci melokaan bi qaala almutanabbi wa zulmu min shiyami nufuusi fa in tajid daa iffatin fa li illatin laa yazlim almutanabbi dafay wax mu ne wa zulm tooñ min shiyami nufuus ay min aadaati nufuus wa tabiati nufuus bi maanaam tooñ dafa bokk ci ne yàlla bindee doomu aadama ak lan ak aar doomu aadama fa in tajid boo gisee nag za iffatin ay koo xamante ne moom dafa fegu na ba du tooñ mu ne saa yi ne ba gis koo xamante ne moom lan du tooñu fali illatin la tax tooñul rek fali illatin la tax fali illatin laa yuzlim la tax mu ne boo demee ba gis koo xamante ne moom du tooñ benn tooñ fali illatin dafa am sabab bi tax mu bàyyi tooñ imma dafa ragal tooñ bi wala munu ci lan wala munu ci dara waaw imma dafa bàyyi tooñ bi ngir amul kàttan pour def ko da koo tële wala boobu da ko ragal leneen daal di ko ciy fekk waaw qaala subhaana yaa ibaadi kullukum daalun illaa man hadaytuhu fastahduni ahdikum
ñaareelu faqra bi mooy woote bi ñaareelu woote bi yàlla mu ngi woo ba léegi ay jaam di wax ni kullukum dallun yéen ñëpp a réer yéen ñëpp a réer illa man hadaytuhu lu dul nag ku ma jubal gindi ko kon boo fastahduni sàkku leen ci man lan njub ak gindeeku lan ahdikum ma jubal leen ba mu ne kullul ibaad dalluuna an ilxaq illa man hadahu llah nit ñëpp jaam yëpp dañoo réer dañoo sànq wala ci dëgg nekk ñu ci dëgg dul ko yàlla jubal man dul ko yàlla tettale gindi ko jëmale ko ci dëgg mu saxal ko ci fa lawla hidayatullah bi irsaali rusul wa inzaali lkutub wa nasbi al adilla linnaas la baqaw fi dalalihim ba dañu ne comme ay bàyyi ma ba bu tutu woon njubub yàlla ci yónni bi mu yónni ay yonent ak wàcce bu mu wàcce ay téere ak samp bu mu samp ay lay nit ay lay ngir nit ñëpp dañuy def lan ci lan ci réer ak samp ñu dund comme ay bàyyi dundub lan dundub bàyyi waaw walakin allah min rahmatih bihim hadaahum wa dallahum arshadahum waffaqahum sabbatahum wa sabbatahum waaye ci mbaaxub yàlla ak yërmandeem la yàlla gindee ñenn ci ay jàmm tettat leen ci njub gindi leen dëppale leen waaye tamit saxal leen ci njub boobu waaw looloo tax xéewal bi gën a màgg ci xéewal yi mooy yàlla dëppale leen ak njub waaw wala mooy dëgg-dëgg xéewal yàlla dëppale leen ak njub loolu mooy dëgg-dëgg xéewal waaye tamit bépp xéewal buy nit di sàmm tamit bépp xéewal bu nit di sàmm nit ki sàmm xéewal bi moo jiitu ci mu daal di koy sàmm lan nga defal yàlla bu sooboon yàlla doo julli wallaay bu sooboon yàlla doo julli bu sooboon yàlla doo woor bu sooboon yàlla doo ubbi kaamil wax danga koy jàng bu sooboon yàlla comme ña nekk ci mbooy bi ngay nekk waaye ci mbaaxu bi yàlla la yàlla gindi la yàlla gindi ñenn ci ay jaam jox la may la loo xamante ne ñu ëpp ci doomu aadama ay milliards am ñu ko ay milliards doomu aadama ñu ngi fi di jaamu lu nekk loo xalaat ñu ngi koy jaam waaw loo xalaat ñu ngi koy jaam ngi jaamu bay jaamu ay dalu nit yàlla bu la baaxee nekkoo ci mbir yooyu ci lëndëm lëndëm yooyu yàlla bu la génnee ci lëndëm yooyu baaxee loolu xéewal nekkoo ci shirk nekkoo ci bokkaale ñi am bu rëy nekkoo ci ay bida gàmmoo bâchoo bâche yaa ngi góorgóor ci sunna alhamdulillah ak leneen tu solli yaa ngi julli say waxtu juróom ko ramadan ñëw nga wax yàlla ñu lay dëppale ci jëf yooyu loolu xéewal paasewul loolu waaw xéewal boobu tamit mooy xéewal bi ba yell ci doomu aadama mu daldi koy lan sàmm dëgg sàmm bon bu ñu waxee sàmm xéewal boobu mooy lan mooy nit ki daldi góorgóorlu ba lépp luy gàllankoor loolu mu daldi koy sol mu daldi koy dindi waaye lépp da koy yokk di ko saxal mu daldi góorgóorlu loolu mu daldi ciy nekk kon mu ne gannaaw loolu njub ñaari xeetu njub moo am njub bi nga xamante ne moom ci
ci maanaa lan la mooy leeral ak lan ak gindi maanaam leeralal nit ñi ak gindi loolu xaasilatun li kulli ahad mu ngi ci loxo bépp doomu aadama mu ngi ci loxo yonent bi mu ngi ci loxo keneen ku dul yonent bi fallahu qad hada annaasa jamian almuminina walkuffar bimaana annahu bayyana lahum wa arshadahum wa dallahum ala alsawab bi irsaali indaari alkutub qala taala fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun ni borom bi azza wa jal gindi na doomu aadama yépp jubal na doomu aadama yépp ña gëm ak ña wedd ci lan ci leeralal leen ak gindi leen ak tettat leen lan lu baax lu yiw yoon bu jub ci yónni bi mu yónni ñoom ay yonent ak wàccee bu mu wàccee ñoom ay téere loo tax yàlla mu ne fa imma yatiyannakum minni huda ba yàlla wàccee aadama alayhi salaam ci suuf da koo wax mu ne ko fa imma yatiyannakum minni hudan saa yoo demee yow aadama yokk sa njaboot ba mu diggal leen bàyyeekoo ci man hudan maanaam rasulun wa kitaab yonent wala téere fa man tabia hudaaya képp ku topp lan yonent boobule ak téere yooyu le falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanun déet ñuy ragal déet ñuy tiis di njàq wa qaala subhaana wa amma samuudu fa hadaynaahum fastahabbu al-ama ala al-huda waa samuud tamit yàlla mu ne hadaynaahum jubal naa leen ci lan ci yónni ci ñoom yonent boobu lan di leen woon yoonu njub fastahabbu al-ama ñu daal di leen tànn lan al-ama al-kufr ala al-huda ci njub ay fa hadaynaahum yaani dallalnaahum ala al-iman tettal nañ leen ci lan ci ngëm yàlla wala tariq as-sahih tettal nañ leen tamit yoon bu jub bi lakinnahum lam yaqbalu al-huda waaye njub boobu nanguwuñ ko lañ tànn bëgg ko jël ko mooy lan al-kufr weddi ci kaw njub amma ñaareel xeetu njub bi mooy njub bu tënk mooy njubub lan dëppale ak nangu wa haadihi laa yanaaluha illa ahlul iman fa qawluhu kullukum daalun ila man hadaytuhu yaani waffaqtuhu lil haqq wa li hidaayati al xaassa amma hidaayatu al aamma fa hiya xaasilatun li kulli ahad amma njub bi nga xamante ne moom dëppaleeg yàlla la ak nit ki daal di nangu njub boobule loolu ñooñu ngëm rek la ko yàlla may defal ci lan ci dëppale leen ci dëgg boobu maanaam doomu aadama xeetu façon njub bi yàlla tegu ko ci loxo benn lan ci benn doomu aadama nga nangu njub bi nga daal di koy nangu sa biir xol wommatul njub boobule yàlla loolu defu ko mayu ko lan tegu ko ci loxo benn doomu aadama ba mu mun lan jël njub boobu lan def keneen daal di koy nangu wommatul déedéet looloo tax Cheikh Mouhamed rahimahullah mu defal lan masala bi ni buntu boppam ci kitaabu tawhid baab lan innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha wa dhakara al hadith lan yonent bi ak Abu Talib yaa am qul la ilaha illa allah bëgg na ci moom njub xëd na ci moom njub ba ci mujjeenteelu dundam yonent bi bàyyiwu ko mu ngi ñëw di ko daal di yaakaar ba léegi lan njub boobu mu daal di koy nangu waaye faatu na nanguwul la faatu na lan yàlla dëppaliwu ko maanaam yàlla dëppaliwu ko ak njub waaw loolu lu mu xër dëppaliwu ko ak njub waaw wala ak tamit kazalik waaw ñi mu ñaanaloon yàlla alak leen ñi mu ñaanaloon yàlla alak leen ñi mu ñaanaloon yàlla sorel leen lan yërmandeem yàlla jubal leen waaw julli fajar
di ñaanal ay nit leen rëbb waaw allahumma la an fulanan wa fulana yadu ala Safwan ibnu Umayya wal Xaaris ibnu Hisham yàlla rëbbal ñii génn leen fi yërëmal ci julli saxaaba yi julli ñoo nekkoon ci gannaaw saadaat lan as-saxaaba ñu gën a màgg sax Abu Bakr Omar Ali ñuy wax amin amin yàlla nanguwul ñaan boobu ñu mujj la ñooñu yàlla mujj leen jubal waaw ñu nekk ay saxaaba yu mag waaw ñu ànd doon bi di jihaad ngir lislaam dem kanam kon njub moom ci loxo yàlla nekk looloo tax mu ne fastahduuni ahdikum bi maanaam sàkku leen ci man njub ma daldi leen nan ma daldi leen jubal kon ñu taxaw fii hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain